Tamsir Niang, le directeur de cabinet du maire de Hann. waaw mais xam nga loolu dafa bokk ci dundu doomu aadama mais li nga xam ne rek moo am solo mooy bu amee rek information ñi ko war a jot réaction yi ci war ak taxawaay bi ñu def ko comme ni mu demee tey suba bi ma commandant interpellé ma au maire ma ne ma demal xool ñu ñëw bu ñëwee gis ma vu que benn immeuble de 4 étages la ci rez-de-chaussée moo doon lakk mais courant bi la quand même ci niisu courant bi la alors comme duñ technicien nag mënuñu ci wax la dëgg mënuñu ci wax lu bëri mais xam ne daal niisu courant bi moo prendre feu mais sapeurs-pompiers rapidement ñëw nañ maîtriser le feu et faire descendre tout le monde et jàmm dellu si voilà. non kenn gaañuwul kenn ñàkku si ba kanam tout s'est très bien passé parce que dama ne sax occasion la pour ñu remercier et le commandant de la brigade de Maristes et les sapeurs-pompiers vraiment si seen réaction ak seen proactivité seen réactivité loolu jàpp naa ne moo gën a tax mbir mi sedd maintenant nag li si des mooy les services de la mairie danañ convoquer borom immeuble parce que gis nañ ne premier étage bi dal bi gis nañ ne ñu ngi gis urdi yi parce que est-ce que loolu war naa wóorul mais loolu technicien moo ko mën a wax du ñun mais par rapport ak suñuy service ak ñi nga xam ne moo fi war waaw relais bi nga xam ne mairie war na ko jël def si lam ci war a def dana am incha allah. est-ce que mun nañu xam lakk bi ban heure la démarré. ah non xamoo ko parce que man d'autant plus que dañ ma woo donc mënu ma wax heure man dañ ma woo donc ma ñëw donc bi ma ñëw boobu fekk naa ne rakk bi xam naa ne xaw na yàgg. mais daal li nga xam ne moo la ñu constaté mooy gis nga ko xale yi yam ñu ngi leen wàccee jàmm rek si xew tout le monde ñëpp am nañ jàmm. waaw bon xam na bëri c'est vrai mais comme ni nga ko waxee je crois que yooyu mbir la ñoo xam ne peut-être dinañu interpeller Senelec sur la question parce que ñun duñu technicien nag moo tax Sénégal nag bon gars yi dañu souvent di bëgg wax ci lu ne. mais am na loo xam ne man en tant que un profane mënu ma ci wax mais daal li nga xam ne daal moom laa mën a wax mooy fii ñu dëkk ci Hann Bel-Air lépp loo xam ne am na mairie bi dina jël ci ay matuwaay pour que population nekk ci jàmm. waaw gars yi ñoo ko wax de man waxuma ko moi je l'ai pas dit non xam nga affaire courant moom mairie amul ci responsabilité courant moom vraiment est géré par la Senelec ñooñu ñoo ci am responsabilité te jàpp naa ne aussi société boo xam ne dinañ jël seen matukaay bu ñu gisul loo xam ne du yoon dinañ ci taxaw pour que mbir mi jaar ci yoon parce que Sénégal aussi noonu lay demee. dégg nga si élection yi. Ok si am ni waaw non si am ni wax naa la ko dama la ne man maa fi depuis le début pratiquement après on va faire l'état des lieux on va danañ convoquer borom kër gi. pour ñu xool avec les techniciens quels sont les voies et moyens yu ñu la jël pour que kër gi nekk en sécurité loolu moom mairie dina ko def incha allah moo tax jël naa numéro borom kër gi jërëjëf mon frère jërëjëf. Abdou Aziz. Comme ça dama doon faweere fii ba pare dugg si biir néeg bi fekk sama compteur bi tàkk na ci laa dugg si biir woo kii ni moom moo nekk si kër gi. moom mu génn balaa ñoo woo gars yi ñu woo leen ba sonn pendant une heure de temps ñëw ñaa dañoo toog ba affaire ba muy waaj a fay ñu ñëw. yooyu ban heure la. ay vers 10 heures kay wala 10 heures ak lu si teg waaw affaire bi yàgg na ndaxte nit ñi sax dañ leen wàccee si kaw di def ay échelle di wàccee si kaw waaw. non sant yàlla sant. non vraiment jaaw waaw bëri nañ xaw nañ bëri moom. est-ce que mun nañ xam ndax am na ay jumtukaay yu fi yàqu waaw wala déet. non jamono bii nii xanaa saxaar si mais dara yàquwul de xanaa compteur yi ñoo tàkk moom jamono bii nii waaw. c'est bon jërëjëf. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. Maimouna Sarr. alors Maimouna est-ce que mu ñu dikkaatal si lakk bi ni mu demee. man benn instant dama toog benn instant ma xool wifi bi dem et ma constaté que ne kon courant moo coupé
léegi bi ma yaakaaree ni courant moo coupé ma ñëw xool ci rallonge bi gis feu bi tàkkatul ma ne kon courant moo coupé moo tax connexion bi doxatul fekk maa ngi woon ci waañ bi comme j'étais avec une tante mu daal di xool ci balcon bi mu ne ma lan mooy xeeñ ma ne ko dara xeeñu ma de mu ne ma demal vérifier néeg bi léegi ma dem ci néeg bi xool gisuma dara ma ñëwaat ci waañ bi ne ko en tout cas fii dara néew fi mu ne ma am na luy xeeñ léegi ci lañ génn ci porte de sortie bi ñu gis fumée bi di yéeg comme ñun on est au 5e ñu gis fumée bi di yéeg mu ne ma est-ce que duñu wàcc ma ne ko fan ngay jaar fii parce que ci entrée bi la lakk bi commencé on ne pouvait pas descendre mënuñu woon wàcc parce que y avait un bébé de 1 an yaay ji elle a tout fait traumatisé na essayé na même jël essayé nañ même corde pour mu ne da koy jël takk ko pour jéem a wàcc ma ne ko 5e loolu mënul nekk gëmal yàlla parce que comme yàlla dogal na fi nga taxaw nii xëy na aw na am aération mais lii yëpp ci manque d'organisation def ci jouer parce que bu fekkoon ne amoon nañu yenn précaution yu ñu jëloon xëy na genre situation yi bu amee di nga jéem a xam yan alternative ngay mën a am mais malheureusement ak conditions yi ñuy tabaxee kër yi loolu noonu yëpp da ciy jouer yabi tiit daal moo fi nekk en réalité nga gis ñi nekkoon 4e aussi bi ñu yéegee da nga leen gis seen yaram yi dafa ñuul kuk ñun ñi nekkoon 5e li ñu xawoon naa may tuuti chance mooy amoon na benn aération mooy terrasse bi li des noonu à côté foofu lañ demoon taxaw finalement yaay ji comme dafa traumatisé mënatul supporter affaire parce que bu nekkul woon ak keneen dina def jéeya mënoon na wàcc immeuble bi mënoon na tëb sauter et tout ça loolu yëpp mënoon na ci am te risque beneen la naroon doon ma ne ko bu yàlla tuddul ne lii suñu bakkan dina ci des ma ne ko suñu bakkan du ci des ci laa demee ma tooyal benn morceau coton après ma koy taf ci boppu xale bi ak bakkan bi pour fumée bi du ko fatt mais après bi sapeur yéegee ci kaw bu ñu joxee ay lingettes bi ñu ko kiyee boo inhaler lingettes yi da ngay gis sa bakkan yi lu ñuul kukku di ci génn comme ça veut dire que fumée bi maanaam mën nga bañ a lakk mais saxaar bi mën na la rey voilà. alors est-ce que am na kenn ku si amoon benn feebar bi nga xam ne nii peut-être lii saxaar sonal na ko. waaw y a toute une famille qui vient d'être évacuée parce que c'est une famille asthmatique yóbbu nañ leen ambulance bi ñëw na yóbbu na leen hôpital mais parce que ñun ak ñoom ñoo nekkoon 4e lañ jugee ñun yéeg yi ñun après on a essayé de les assister comme nuñ def rek tooyalaat morso jox ko beneen xale bi aussi pour tafal ko si bakkanam pour mu mën nooyi normal parce que moom moo gënoon sonn yaay ji ak sœuram. est-ce que ça peut teeloon na ñëw. donc des nañ fi nag temps bu yàgg def nañ durée bu yàgg parce que ça fait presque 2 heures de temps je veux pas exagérer mais noonu laa ko mën waxee parce que dafa yàgg ñun déjà fumée bi yaa ngi imaginer mu jógee première ba yéeg 5e ba 5e fatt mu ñuul gisatuñ dara te ba léegi mënuñu gis sapeur te ku nekk ci immeuble bi da nga woote man mii personnellement je les ai appelés à multi reprises mu may wax fan la ma jox ko expliqué naa ko ba expliqué ko ay adresse exacte pour que moo xam ne bu génnee dina mën ñëw directement ci kër gi mais gisuñu dara après finalement dafa am koo xam ne dafa taal otoom dem ci camp sapeur ba pour jëli ji leen pour ñu ñëw loolu aussi war nañ ci wax parce que nag Sénégal mënuñu comprendre bu incendie amee ngay wootee dimbal mais da ngay toog yenn heure yoo xamante ne nii jiyee dafay am bu fekkoon teel nañoo intervenir jiyee jooj mën na am te même bi ñu ñëwee fay lakk bi tamit presque desaat nañ plus d'1 heure de temps ci kaw mënuñu wàcc parce que fumée bi dafa desoon ci diggante escalier yi ndax foofu noonu amul aération amul dara fumée bi amul fu mu jaar génn léegi ñun mënuñu wàcc xale la ñu yore yaay ji aussi comme dafa traumatisé elle a tout fait bëgg a wàcc coûte que coûte mën na ko yow mën na ko gëmal yàlla fii mën na ko bu leen sapeur ñi fi yéeg mën na ko ay masque la ñëw yow yoroo masque kan ngay jaar ak doomu jàmbur ci wàcc voilà. alors mais ba loolu amee ba léegi est-ce que jot ngeen waxtaan ak kii di borom kër gi waaye tamit peut-être mën nañ jàpp ni am na si part de responsabilité tamit. waaw waxaguñu nag ak borom kër gi parce que comme xamuñu exactement incendie bi lan moo ko causé ndax à partir de rez-de-chaussée lañ ñu wax ne fa la jógee muy fil électrique yi léegi nag comme loolu la te ñun fekkee wuñ bi muy démarré ñun dañu toog rek ba gis fumée balaa ngay interpeller nit aussi da ngay xam ci loo koy interpeller en même temps aussi. appartement bi nekkul sama responsabilité jëkkër la nekk actuellement nekku fi loolu moo tax mais bon de toute façon daal sant yàlla la ñuy wax di leen wax que ne aussi construction yi nañu ko xoolaat te ni ñuy tabaxee kër yi aussi ak disposition yi ni muy mel genre yu mel nii dala cee war a jàngal que prochainement ni ñuy tabaxee kër yi Sénégal war na am contrôle te bailleurs yi aussi war nañu def am benn considération aussi ci ñi ñuy louer parce que location doon na loo xamante ne nii tey Sénégal da ngay nekk yenn situation yi boo xoolee tey kër gi li gën a nekk problème mooy aération amu fi loolu moo gën a sonal ñi dëkk ci ma
amul benn aération maanaam dafa fatt ne dafa taccaaral léegi nag yow tànc boobu mu tànc ba pare léegi immeuble bi yor ay nit yor ay xale yi di yuuxu yow traumatisme boobu noonu da lay jàpp de telle sorte que même boo amoon idée pour jéem a xool nan nga def pour trouver solution say idée day dem parce que man dama ko xool ci yaayu bébé bi dama ko gis muy def acte yoo xamante ne nii da lay leen kii bu nekkoon moom kese tey dina def jéeye mu gaaw ci ginnaaw. mais instant yii bébé bi dara jotu ko. non bébé bi juste kii bi moo ko sonaloon fumier bi moo ko sonaloon mais alhamdulilah parce que comme deful dara daal on va essayer de voir sapeur ñëw na laaj nañu ba xam ndax ñu évacuer ko mais j'ai constaté que dara dal ko xaw ma nag parce que sapeur aussi bu fekkee ne mbir dafa am yaakaar naa bu fekkee ne incendie moo am jarul laaj bu fekkee dañoo war a évacuer yow xam nga bu fekkee waruñoo évacuer xam nga tamit mais ñëw di laaj nit ñi ndax ma évacuer la aussi moi je trouve pas que c'est important. léegi comme ni ko waxee mais gis nañ tamit escalier yi am na yenn bâtiment lakk bi xam ne jot na sax ba briques yi commencé feeñ fu mu toll nii nan ngeen lay def parce que loolu tamit wóorutul. waaw xam nga Sénégal nag dafa am situation bu fi am jamono ji là c'est l'activiste qui parle c'est ma conviction personnelle mooy que ne constaté nañu lenn ci bailleurs yi wala lenn ci agence immobilier yi da ngay dem tey jii di wut kër ñu ne la du ñu loué sénégalais loolu nag yaakaar naa genre situation yu mel nii war nañuy sóoraale que ne nit day nekk ci condition yoo xamante ne nii xëy na fa mu dëkkoon am na lu fa xew loo xamante moo tax mënatu faa nekk ndax boo xoolee dafa am yenn ci ay espace yoo xam ne dafa nekkoon genre état de délabrement mooy dafa am ay fissures léegi bu lakk bi ñëwee yokku ci tey kon xam nga loolu situation bi day gën a aggravé wu donc dans ce cas kon lii mën a taxaw tey ji mooy réfection le plus rapidement possible et ñu def de telle sorte que électricité bi ñëwaat de un ñaare ba mooy nan la ñuy réfectionner rien nañu garantie que tey ji boo waxee waa ji réfectionnel mu ne léegi abal ma sama kër ba ma defar ba pare léegi bu la nee abal ma sama kër ba ma defar ba pare nga génn fan ngay dugg ak li ma la expliqué ça à l'entame de mon propos ci problème mu location Sénégal donc le problème reste entier li ñu war a régler ci boppam moo bëri tey jii nii les associations de consommateurs mën naa wax ne en réalité gisuma lu ñu jariñ consommateurs yi mais au lieu rien que des postes nominatifs yi nga xamante ni moom la ñu ciy gagné gisuma leneen lu ñu jëm parce que tey jii location Sénégal doon na loo xamante ne nii gëm naa ne buy problème di amaat ci loolu lay jugee da ngay loué ci kër di réclamer say droit di dem di wax ak borom kër gi que ne il faut que nga changer lii parce que déjà li gën a risqué mooy norme yi li ñu wax mooy boo tabaxee immeuble à partir de 3e étage dafa war a am ascenseur mais malheureusement 5e étage lañ dëkk mais fii amul ascenseur da ngay yéeg di cokki 1er 2e 3e 4e ba 5e mais loolu c'est pas normal genre situation yi rek doo montrer na l'exemple que ne lii warul am parce que bu fekkoon ne tey jii nii am fii tey am na ascenseur bu fekkee fumier bi dugg ci war nañ kaa mën a utiliser le plus rapidement possible ñu évacuer ñëpp ci immeuble bi mais tey kenn mënul évacuer kenn ñi nekk 1er 2e charrette la ñu gaare fii takk ci buum di ci wàcce xale yi kii bi mu gisee loolu mu bëgg a def loolu ne nañ ko def xale bi mën na ko kii nga nekk à partir de 5e mën na ko xale bi kenn du ko jaaralee ci buum loolu mënul nekk mais loolu aussi dañuy wax encore une fois la responsabilité de l'État du Sénégal parce que lii nii yëpp ñàkk contrôle la maanaam ñi nekk tey jii am sa xaalis ñëw tabax sa kër di def lu la neex kenn contrôlé wu la dëgg bi ci boppam moo amul contrôle réew mi comme rideau. merci beaucoup. ok. Serif Sène. Serif Sène. yow si immeuble bi nga def immeuble bi xam ne moom lakk-lakk. non dëkkuma ci waaye ñoo taxaloo quoi ñoo dëkk. waaw est-ce que mën nga ñu desuwaat si affaire bi nu mu demee. waaw man daal li ma fekke mooy dama xëy jóge suma kër fii laa fanaan suma immeuble bi ñun ñaar ñoo taxaloo dem suma place fenn ci biir dëkk bi ñëwaat yéeg ci kaw di xool ndox bi daal ndax maanaam yàqul ci kaw daal xam nga bu tey moom il faut nga xool sa gaal boo xam nu mu demee foofu laa nekk nag booy wàcc dëgg bëri bi ñu woo ma man itam ma wàcc ñëw fekke lii. mais mu mel ni fi jàmbaar dañ nga def ak saret bi. waaw bi ma ñëwee it man moom yemu ma ci benn liggéey immeuble bi man maa ko yore Sénélec damay liggéey ak ñoom waaw. am naa fi suma fas boo xamante ni ci biir place balaa koy bàyyi bi ma xëy it dafa am bagage yoo xamante ni dama ko doon jël fii pour ñu yóbbu ko foofu bi ma ñëwee nag tombé loolu ma xam ne gars yi comme ñu ngi ci kaw laa ñëw jël fas bi ñu arrière ko teg ko fii teg ay échelle waaw gars yi di ci yéeg di wàcc moom laa tax fasari baa nga nee kay xanaa man du ma ci fen booy yëpp première yëpp ñu fi nekk yëpp ci échelle bi la ñu jaar wàcc sinon sa waay na yooyu tam maanaam xam nga kii ko tooñ na ma man bëgguma woon a feeñ ci lii mais léegi yow nag nga def loolu sa xel ba sànni waaye nag man itam nag man nag vraiment man agent sécurité laa nag yow itam def naa formation defaat naa formation def ay sécurité lu ne
jaar ci bore it il faut nag bopp bi dara ci war a nekk génn fu ne it fi ma jaar bari na. ok léegi voilà échelle bi bu ñu ko tegee après ñoom dinañ jaatuwaay. waaw ñaari échelle la première bi benn échelle la ñu def xam nga day jot foofu noonu gars yi yéeg wàcc bu ñu yéegee ñëpp a wàcc mu des bay nag ci nag deuxième bi nag ñu yéegaat beneen échelle bi waaw bu ñu koy yéegalee ñooñu bu ñu wàccee foofu noonu après yéegaat ci benn première bi wàccaat. mais yow est-ce que xam nga li nga def nii bu doon yeneen réew yi dañ lay recruter pompier est-ce que yow tey mën nga nekk pompier mën nga nekk sapeur. kan man waaw bu baax bu la sapeur recruter ndax man moom xam naa ne jaar naa ci sport ba pare. waaw xamoo ma nag waaye ñi ma xam yëpp xam na sport kii du mos a daw sport man gars yi sax dañ may daw sport kon na xam naa ne mën naa ko am na activité am. parce que tey fii ñu bëri mënoon nañ si ñàkk seen bakkan waaye yow yaa leen sauvé ba tey ñu nekk si jàmm. ah waaw gis nga adduna moom nit ki moom loo mën a dimbale doomu aadama nga dimbale ko rek tey dimbale naa ay yeneen doomu aadama ñoo xamante ne duñ suma jàmbur sax waaye ëllëg it nit mën na dimbale suma mbokk mën na doon suma rak suma mag suma lépp daal ba ci suma doom loolu yëpp day am adduna daal mu ngi noonu rek nañu mayante jàmm rek yenante jàmm loolu ah waaw Serif Sène rek dëkk Gandiaye ñu bari ñu may woowee ay maama salaam jeex na waaw. jërëjëf Koromack. Ça, je me saurais beaucoup. Je ne suis pas un expert en bâtiment, mais nous, moi, pompier, je dis que ce n'est plus sûr. L'idéal, c'est d'été et que la vie courante du bâtiment se poursuit. Non, je ne sais pas qu'est-ce que vous voulez faire par rapport à cela. J'ai un parlé avec la propriétaire. Bon, je n'ai pas eu directement le code. Donc, c'est lui à qui il a kan mooy gardien bi. Gardien ana gardien bi. kan lañ fi bàyyi. moytu la kii bi sa ay bi xoolal dina ay bi bay dama dina ay yaa ngi dóor gars yi ay dina ay kan gardien bi. loolu kan mooy sa jàkk bi. sa yaa ana patron na ngeen def na ngeen jàpp voilà gis nga lii nii gis nga lii nii wóorutul pour nit ñi jaar ak jigéen damay bañ ñu dem après commencé ci maam xam nga xale bi tàng pour ñu mais kenn mu commencé ñu teg deux époques pour support benn planche wala ñaar teg de personne que ñu fi teg deux wala trois pour téye lii nii en temps ba maçon ñëw wala ñu contacter un gars qui s'y connaît en bâtiment ñu defaraat am na ñu dëkk ci kaw fii nii direct n'est-ce pas fii xam nga palier escalier bi voilà pour dox la moom laa lay wax déjà gis nga mur brique bi xam nga brique bi ñor nañu voilà donc imaginez lii nii kenn 5 personnes suñu wàccandoo 6 personnes ak xale yi daw ak yooyu noonu ce n'est plus sûr à mon avis. waa maire adjoint maire waxal la moom mu waxal la moom soo ñëw. Monsieur le maire bon booy approché je vais vous montrer. Regardez, c'est ça ce dont je parle. Là, c'est le palier du premier niveau. C'est le palier du premier niveau qui mène directement au niveau de la carrière. Donc, si 2 3 personnes en même temps, ou bien les enfants qui ont pour tout ça, ça peut influer sur la naissance du plan du cours. Donc, de ce fait, l'idéal c'est d'étayer. L'idéal, en attendant une reconstruction totale de cette partie. Donc, c'est ça. Oui, bien sûr. Pour madame, je vais vous la main. Moi, combiné aussi dernier niveau. C'est ça on appelle bien. Là, on a mis tout le circuit électrique là. Bien, ça communique, alors que ça ne devait pas communiquer. On a soumis les pompes aussi dernier niveau. C'est ça. Si on n'était pas au fait de Ok. Para, Dao, c'est bon, non? Qu'est-ce qu'il reste?
ana gardien mooy les foofu ñi grand appartement yi nga xam ne kenn nekk ko yor nga caabi. responsable nu mu tudd Aliou Sow Aji Sow jox ma numéro téléphone